عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم وصحبه سوي النوال الوالي ورضي الله عن شيخنا شيخ الخديم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñuy déglu fii ci barab bu sell bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci jumtuwaayu xarale yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu alxalifatul aam li tariqatil muridiya al cheikh Mouhamadin al Muntaqa Mbàkke, di ñaan suñ boroom mu guddal aw fanam, wéral ay cëram ba mu yeggale naal yi mu naanal islaam gépp te ñu ànd ko moom te fekke ko te tal ko. comme niñ ko baaxoo defee ci jataay yu mel nii ak ci bërëb bu sell bii nga xam ne moom lañ nekk tey, waa daayiratu muqaddamatul xidma ñëwaat ak yéen ci guddi gu tedd gi mu di guddi gàmmu, ci aw waxtaan woo xam ne dañ koy amal mu bokk ci tomb yi nga xam ne dañuy gis ne jamono ju nekk day am tomb yoo xam ne moom la àdduna bépp di soxla, rawatina al umma al islaamiya. tomb yooyu nag ñu di ko gaaral fii ci bërëb bi ak bërëb yi mel na moom ngir fàttalente ci. tey nag mbokk yi dëppoo ci wenn tomb woo xam ne xam nañ ne al aalamul islaami soxla na ko, waaye rawatina fii ñuy dund muy dénn Afrique bi, rawatina Sénégal gi nga xam ne moom lañ nekk. tomb boobu nga xam ne moom lañ war a waxtaanee muy tomb boo xam ne ñu ngi ko tëgg muy manhaju nabii sallallahu alayhi wa sallam fi daawa, mooy yoon wala doxalin wala gis-gis bi nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxee ci woote gi nga xam ne moom la daan woote. ñu war cee ànd ak jëmm joo xam ne nekkatul nit koo xam ne dañ koy présenté ci biir dëkk bi wala ci biir réew mi, muy suñu sëriñ Mbàkke Abdourahman, muy koo xam ne ku ñu xam la ci jataay bi ak jataay yu mel na moom. kon bu daayira bi tànnee tomb bu mel nii ngir jox ko mu waxtaane ko, ngir xam na dayo bi nga xam ne moom la tomb bi am ak solo si nga xam ne moom la am, ndaxte dañuy gis ci alxuraan suñ boroom di digle ay yooni yoon ngir ñu woote jëmale ci moom. qul haadihi sabili ad'u ila llahi ala basira ana wa man ittabaani wa subhanallah wa ma ana min almusrikin. woote boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla sant, waaye boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ne al aslu fi xitaabillahi li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam duxulu ummatihi fiihi illa mastusniya wa laysa min haza al mustasna amrullahi tabaraka wa taala bi daawati ilay. mbir yi nga xam ne suñ boroom dafa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jottali ko, léeg-léeg daf cay am mbir yoo xam ne xeet wi dañ cay dugg, li feeg mu nekk mbir moo xam ne ak cettee da caa am. waaye li boroom xam-xam yi gis mooy woote ci yoonu yàlla moom ak cettee amu ci. kon ci loolu dañuy gis ne ay nit ñu baree bari wala ay mbootaay yu bari dañuy woote jëmale ci yàlla. léegi nag jamono daa toll foo xam ne xëy na ñi xam danañ woote, ñi xamul it danañ woote. kon day baax su ko defee ñu fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la daan wootee, bu ko defee ñu mën cee roy. kon ci tomb boobu sëñ bi danañu ñëwal ci leeral ñu ay tomb yoo xam ne dafa aju ci biir thème bi, mooy danañu leeral lenn ci ay ndéggit bu ñu waxee daawa mooy lan, wala bu ñu waxee manhaj mooy lan. ndiki noonu danañu xamal woote yan gaayaat la am, ndiki noonu danañu xamal daawa boobu ñuy wax yan maraaxil lay am, ndiki noonu danañu fàttaleet
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen jikkoo la làmboo woon ci bi mu daan woote te loolu bokk na ci tomb yi nga xam ne mooy gën a am solo mooy ñu fàttali nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la yàlla digaloon muy woote yéen jikkoo la làmboo woon ci wooteem boobu ak jikkoom yooyu ak noonu mu daan wootee lan lañ ci mën a jariñoo kon dañuy tënk foofu kàddu gi di jox sëriñ Seexuna sëñ Mbàkke di ko ñaanal suñ boroom mu fecc aw làmmiñam leeral ay waxam bañ jariñoo tomb bi kon bismillah sëriñ bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Sëriñ Fallu maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñi ngi ànd ak ñoon ci jataay bi di ziyaare Cheikh Mouhamadunil Muntaqa ñu ñaan sunu boroom dëgëral ko dooleel ko di ziyaare al umma al islaamiya yépp ci bis bu tedd bi ñu nekk di fàttaliku feeñu yërmande yàlla ja njubug yàlla ga Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam juddu gu tedd googu nga xam ne xéewal la ñeel àdduna bi ndax ki yàlla joxoon kàddoom ngir mu woo nit ñi yóbbu leen ci mbaax ci la feeñoon boobaak léegi junni at la ak juróomi téeméeri at ci tey ji kon ñu daje fii ci barab bu tedd bii ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji ci ndigalul Cheikh Mouhamadunil Muntaqa moom mi yeesaloon ndigal li nga xam ne Sëriñ Sidi Muxtaar radiyallahu anhu moo ko joxoon daairatu muxaddamatul xidma ak daairatu rawdu rayaahiin ngir ñuy ànd di dundal ndigalul Sëriñ Tuubaa fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa muy fàttaliku feeñuk jamonook sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon muy jataay bu ñu yaakaar yiw bu bari jataay bu ñu yaakaar xéwal yu bari bokk na ci solos jataay bi nag fàttaliku lenn ci dunduk sang boobu nga xam ne yàlla da ko yónni woon wax nit ñi it ne leen laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana kon léppam lu ñu roy la kon lu ne dana rafet dana jaadu bu ay jullit dajee ñu fàttalante moom nam ci doon doxe bokk na ci yooyu nag loolu nga wax Sëriñ Fallu muy woote jëme ci yàlla wan yoon la sangu bi def yi tànnoon di ko def loolu jàpp naa ne noonu nga ko waxee lu mat a nafar la saa su ne ci barab yépp ak jamono yépp waaye rawatina barab bi ñu nekk réew mi ñu nekk waaye rawatina jamono yi ñu toll loolu moo tax kilifa yi joxe ndigal li ñuy siyaare bu baax it sëriñ Afee bu sa alimaam ak sëriñ Ahmad Badawi ñi nga xam ne ñooy kilifa mbooloo yi ñooy jiite it jataay bi ci ndigalul sëriñ bi ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm noonu nga ko waxee li ñuy tàmbale leeral mooy woote jëme ci yàlla woote jëme ci yàlla day mooy jottali kàddu yàlla ndax borom bi moomam bindee fii indi leen àdduna am lu mu bëgg ci ñoom la mu bëgg ci ñoom nag coobareem moo tànn day tànn ci nit ñi yónni leen ñu jottalil ko kàddoom loolu la ñuy def nag di wax li yàlla bëgg li mu bañ li mu bëgg ni mu ko bëggee loolu mooy woote jëm ci yàlla kon du mën nañoo wax ne mooy li ëpp solo ci àdduna ndax li tax yàlla bindee fii indi leen ci àdduna liy tax ñu mën koo def fañ koy jànge mooy ci woote boobu kon lu am solo la woote jëm ci yàlla nag mooy liggéey yëpp ku baax ku fi mas a jaar yonent yëpp loolu moo doon seen liggéey yonent yëpp woote jëme ci yàlla moo doon seen liggéey
wax nit ñi liñ leen war a wax, liñ war a def ak nañ war a mel ak nañ war a jëflante. bi yonent yi jeexee it boroom xam-xam yi, nit ñu baax ñi, awliyaullah yi, seen muhimma mooy wuutu yonent yi ci loolu. ba ci Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim yi wuutu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon liggéeyam moo doonoon woo nit ñi yóbbu leen ci yàlla. ad'u ila al ilahi bit tawxiidi bokk na ci la waxat yàlla lay woote jëme ci, waaye ci tawxiid laa koy teg, ci fiq laa koy jaare, ci tasawuf. kon mooy liggéey yëpp gaa ñu baax ñépp, kon mooy liggéey bi gën a tedd ci liggéey yi, ndax ñi koy taxawee ñoo nekkal yàlla ci kaw suuf ci di ko jottalil kàddoo, di ko jottalil kàddoo. mën nañoo wax ne it jëf yu baax yi ñuy defal yàlla moo ci gën, ginnaaw bu gëm yàlla jàllee, ndax meññet ma cay juddoo mooy nit ñi gindi ko tegu ci yoon mat liñ doon. dama damay bari leen yàlla doyee mooy ñu jaamu ko nañ ko war a jaamoo, woo leen jëm ci yàlla wan leen yoon wi mooy tax ñu man ko. ku def loola kon yaa tax nit ñi mat liñ doon, kon sa jëf moo gën ci jëf yi. ak it dox seen diggante ki safaan, waaye génne leen ci réeru xeeti réer yépp yóbbu leen ci leeru gëm yàlla ak topp yàlla. loolu mooy liggéey yëpp woote jëm ci yàlla, mooy meññet bi ciy juddoo, moo tax muy lu am solo. fa mu jëme nit ki nag mooy bu sottee jaam ñi danañ jot ci kàddu yàlla, xam li yàlla bëgg ci ñoom lan la, ndax andiwu leen ci àdduna boyal leen, andiwu leen ci àdduna boyal leen, da leen a tënk ci ay tënk, am lu mu leen warloon. loola nag ñu woo leen ci xamal leen ko mooy tax ñu man koo xam. moo tax bokk na ci yërmande yàlla, ku judd ba faatu te jotoo woote boobu yow nekkoo mu kàllaf, ndax jotoo ci ndigali ba mën koo taxawee. loolu ci yërmande yàlla bokk ni bu ko neexoon it bu xasee bind jàpp bi bu xamee bu xamul bu ko neexee mbugal ko, waaye ci yërmandeem bala laa mbugal da lay jottali kàddu gi nga gàntu ko nappi. waaye bokk na ci li woote jëme ci yàlla di jur, tàmmal nit ñi topp yàlla, ndax borom bi subhaanahu wa taala niñ koy toppee du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy demee ci am xel, du rek nit ku ne day seet na mu ko jubawal na mu ko bëggee, déedéet. yàlla dafa bind jaam ñi bëgg ñu di ko jaamu ca nam ko bëggee, kon dañ leen a jot li kàddu yàlla ngir ñu mën koo topp nam ko bëggee. wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula, ndigal li moo doon an ubudullaha wajtanibu taaxut. waaye nag coobare yi suñu borom moo dogalit ñëpp duñ maase tegu ci yoon, dana am ñu nangu am ñu gàntu, loolu suñu borom la soob. am na ci ñoom yàlla gindi, waaye wa minhum man haqqat alayhi dalaala, noonu la ko waxe woon. kon woote jëme ci yàlla li muy jur mooy nit ñi gindiku jëm ci lu tax ñu baax, mat lañ doon fii ci àdduna, waaye bu àllaaxira it lu baax leen yàlla dig ñu mën caa jot, ci kaw nag ñu tënku ci ndigal yàlla yi, bàyyi tere yi ci ni ko yàlla bëggee, te jaarale ko ci ay ndaw mu jot leen. kon kenn du fet lislaam nanguwut fetal, nanguwut doxee nu la neexee, nanguwut doxe ay yëg-yëg, waaye fastaqim kama umirta la ñu waxoon sangu bindee fii sallallahu alayhi wa sallam. loolu it la ñu sàkku ci nit ñëpp ñu di ci jaar. kon jëmuwaayu woote jëme ci yàlla mooy fexe ba nit ñi xam lu leen yàlla doyee, waaye nañ koy defee ñu man koo defee noona, ginnaaw bu ñu melee nañu war a mel. te loolu bu amee nag fañ jëm ëllëg lépp lu baax lay doon, ndax borom bi du sànk jëf ku rafetal, te nee na ku jëf mu fay la. fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara. woote boobu kon la yàlla joxoon yonent yàlla Muhammad, ña ko jiitu woon it loolu lañ fi nekk woon. bu mu dikkee nag nekk xaatimul anbiya wal mursalin, yàlla tëje ci moom an-nubuwa, kon wooteem moo gën a yaatu moo gën a mat, ndax borom bi da ko wax ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. kon moom rek lañ wax loolu. ñi ko jiitu woon ci ay gox wala ay nit wala ay xeet lañ leen yónni, moom nag ki ñëpp lañ ko yónni, nit ñi ak jinne yi. yonent boobu nag la ñëw jottali ko ci yoon woo xam ne yoon wu mucc ayib la. fexe na ba kàddu yàlla gi àgg fépp ci dal
ci teey ci leeraay. loolu nag ci ay diggante la jaar ba mu jotee ndigal li bàyyi xel ne dund na ba am ñeent fukki at sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jotagu doon ndigal, waaye doon nit ku baax, nit ko xam ne xam nañ ne ku nar a dooni dara la, ndax sunu borom bu nammee mbir da koy wutale sabab. feeñ ci barab boo xam ne ña fa nekkoon yëpp nangul nañ ne moo leen gënoon, gën leen a jub, gën leen a wóor, gën leen a baax, gën leen a labiir. yàlla xëy woo ko jox ko def ko ndaw boo mu toll ci ñeent fukki at. woote boobu nag am ay maraaxil yu jaar ba ci njëkk mooy sant nañ ko mu woote waaye ci secret, ndax li muy woote ni lu rëy la loo xam ne boo xëy ni ko fang ci kaw mën naa jur loo xam ne boo tuut du àgg fa mu war a àgg. borom bi jox ko ndigal woote bi na nekk am na ñetti at yoo xam ne ay bokkam, ay jege ñaaleem, ay xaritam ñoom la doon woo ay benn benn. mooy ba ko borom bi waxee yaa ayyuhal muddaththir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir. tàmbali ay benn benn ci waa këram, ay xaritam topp ko. ñuy dox ci noonu ba am lu man ñeent fukki nit. ñu fàttali ne soxna Xadija mooy ki njëkk a nangu woote bi soxnaam, ak waa këram Ali ibn Abi Talib, Zayd ibn Haarisa, waaye mag ñi Sayyidna Abubakar as-Siddiq moo ci njëkk a wuyu. woote boobu tàmbali ba mu yàgg ñu dem ci kër ko ñuy wax al arqam ibnu abil arqam di fa làqutu. nga xam ne loolu bokk na ci lañ ciy jàng it mooy kuy wooteel jëme ci yàlla ci teg ko ci ndigal fexeel ba am ndam. bul xëy ne tey lépp tegu ci yoon, bul xëy ne tey lépp leer, doxe ndànk ndànk ba àgg fa nga jëm. loolu lañ jàng ci loolu. pexe moytu koo mën a defit moytu. sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca moytu ya kër al arqam biñ daan dem di fa làqutu. boroom xam-xam yi dañoo wax ne ca kaw doj montagne la nekkoon, ci kaw montagne la nekkoon ba noppi moom arqam gone la woon goo xam ne kenn du foog ne yónte sa dem fi moom. giir gi mbokkoon ak yonentu mbokk yi da déggoowuñu woon, kenn foogewut daal ne dana fa nekk. bi ci des fañ nekk kawe na kawe goo xam ne ku leen doon song bala nga agsi ñu seen la. kon moytu, fàggandiku, jël matuwaay yi nga war a jël dañ koy soxla ci képp kuy woote jëm ci borom bi subhanahu wa taala. loolu lépp mu bàyyi ko xel, waaye doon tàmbali ndànk-ndànk. woote jëm ci yàlla da ngay dox ndànk-ndànk. ab diir nekk na ko màgg, yàlla woo ko ci sant ko mu woote tawxiid, xërëm yenn fa yéefay di ko wër di ko màggal waaye waxu ci dara, waaye di tàggat xol yi di leen woo ci mbaax, ñuy gëm ndànk-ndànk, di xamal seen bopp ne leen dara ba mbir ma dëgër nag mu door a joxe ndigal ñu tasaare yëpp. loolu dana feeñ ci bi mu yónnee Muaz ibn Jabal ci Yaman ne ko yaa ngi dem ci aw nit woo xam ne ahlu kitaab lañ, am na luñ gëmoon, boo demee nang leen woo ñu seere ne yàlla rek ay buur, fexeel ba saxal ci seen biir wéetal yàlla. Muhammad man mii yàlla ma yónni nañ nangu loolu, yemal ci loolu ba mu sotti. buñ la dégloo topp la ci loolu nang leen xamal ne yàlla farataal na ci ñoom ñuy julli yu juróom. kon mel na ne bu ñu saxalee tawhid ba noppi nag ca lañ cee teg yee ca war a tege. bis bu nekk nañ julli yu juróom. buñ la toppee ci loolu nang leen xamal ne leen yàlla farataal na ci ñoom ñu génne asaka ci seen alal, waaye ñi woomal ci ñoom lañ koy jël ci ñoom jox ko ñi néew doole ci ñoom. buñ la toppee ci loolu na nga moytu jël alal yi gën a baax ci seen alal. booy jël asaka it bul seet lañ gën a baax la nga jël ko bàyyi fa la yées. ne ko na nga moytu ñaanu bu kuñ tooñ, na nga moytu tooñ, ndax koo tooñ bu la ñaanee yàlla day nangu ñaan googu. dara doxul diggante ñaanu jaam bi ñu tooñ ak boroomam. kon loolu dañ ci dégg ne woote jëm ci yàlla du xëtër du ngawti waaye dal ak teey la. tàmbali ci al awlawiyaat, li jiitu nga jiital ko, li ci war a tege nga teg, jiital li ëpp solo bu dëgëree nga teg li ci war a teg. loolu bokk na ci liñ jàng ci loolu noonu.
bu ci desit do jëfandikoo xikma bokk na ci li nga xam ne biñ ko santee woote loolu ràññiku na ko. loolu nag mi ngi feeñ ci ñi mu doon jëflanteel xam nañ ne ay xew-xew yu bari xew na fi, ay étapes yu bari jaar na fi, ay nit ñoo xam ne jaamukati xërëm lañu woon, ay jaamukati xërëm lañu woon. boo xëyoon xëy ne leen xéewal dara xërëm baaxul, bàyyi leen ko ca saasa mën naa di yeneen, waaye dañ leen a bàyyi leen woo ci lu baax, ñuy seggal seen bopp di xàmmee ba xam ne xéewal yi laa tanfa'u wala tadur mënul dara. bañ ko xamee nag ñoo dem bàyyil ko seen bopp. loolu it ab jéego la bota bàyyi xel. bokk na ci yonent alayhi salaam bi muy wootee xam na ne li ko yàlla woo lu ñëpp bokk la. wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas tax na bàyyiwul kenn ci woote bi. woote jëme ci yàlla amut xejj ak seen, woote jëme ci yàlla amut taamu, ñëpp nañ ñëw. kon woo na mag ñi, woo gone yi, woo na góor ñi, woo jigéen ñi, woo way woomali wooy ñàkk ñi. kon woote jëm ci yàlla it ñu bàyyi xel ne amut xejj ak seen, amut ñoo xam ne sax dañ naan ñoom lañ war a gën a bàyyi xel. korom bu rek woo ko ci yàlla, ndax kenn ku dugg ci yàlla yiwu la. bi ci des it woote jëm ci yàlla dafa laaj moytu tuur deret, moytu faat bakkan. yonent yàlla Muhammad alayhi salaam li mu woote lépp lu mu mën a moytu ba bakkan du faatu def na ko. diir ba bépp sax amul ndigalul xeex, liñ ko def day muñ, di muñ loo ñi mu àndal, di leen ñaan yàlla gindi leen. loolu it bokk na ci li ñuy jàng ci diggante boobu. xëy na loolu bokk na ci li tax mu nekk woote sirr, nekk secret ci jalben gi, di yar ne ni ci muñ ak xool li leen tax a jóg ñu di ko bàyyi xel. ndax fa yoonteeg jàmmaarloo mën naa gàllankoor nit ba la muy woote jëm ci du ci gaaw àgg, mbaa boog nam ci àgge du gën. waaye bokk na ci it waajal lépp lu muy def. gis ngeen bi muy woote nekk Makka di topp kër yi, di topp ñi mu wóolu, bi mu demee ba am ndigalul mu xaw a yaatu it, bu aj Makka ñëwee mu wër xabaa'il yi di leen ci woo, ku mu am ci yaakaar dem ci yow, di wër fu ne waaye di ko teg ci dal ak tey ak plan bu leer boo xam ne nag ku ko dégg rek da nga ko xam. kon bokk na ci liñ ci dégg foofu it kuy woote jëme ci yàlla royal yoon bi salaam ci bul ñëw rek ne lii ma yor mooy li baax, dara baaxut, sànni ko bu jeex. da doon gaaral nit ñi, wax leen li ko yàlla wax, toog leen dégg, du forcer kenn, du ŋàññi kenn ku wuy siwut, ku dégg baax na, ku déggul baax na, waaye xam na ne daal dëgg lay woote, te it fi mu ko jaar na ko, xam na ne la mu war a jur dana ko jur. ci noonu la nekkee ba yàlla may ko ndam, ba mu am ndigalu nag woote ca kaw. loolu mooy dem na ba ginnaaw woote sëri bi mu jeexee la ci des ba muy gàddaay mi ngi doon wax ci kaw, waaye nag ci làmmiñ la yemoon. kenn sant koon jël ngànnaay, kenn sant koon fayonte, luñ ko def na muñ. ñi mu àndal mu di digal ñi di muñ, lor nañ leen xeet lor yu ne ci biir Màkka, ci dëkk yi wër Màkka, ca Taayif fu ne, waaye teewul da doon muñ, di leen muñ loo. te loolu mi ngi tàmbale ba ko war a waxee wa anzir ashiirataka al-aqrabiin, ci la tàmbale nag di saare woote bi, di dajeeg wufuudi délégation yi ñëw ci aj, di dajeeg xabaayil yi, kenn ku ne mu gaaral leen li ko yàlla yónni ci dal ak tey. buñ jëlee baax na, léeg-léeg am ko tontu rafet gàntu, léeg-léeg ko tontu lu ñaaw am ko daal di nangu, waaye lépp moom mu ànd ci dal. ci noonu la nekkee ba bi mu amee ndigal, nga xam ne ci ñaari àqaba yooyu nga xam ne ay nit jógee nañ Yasrib muy Madina ñëw, mu gaaral leen ñu nangu jaayante moom bañ del see ci yoonu ñaareel ba doon mbooloo. ginnaaw loolu ca la waaj gàddaay, fekk waa Màkka di ko lor yi metti ba jéggi dayoo, mu gàddaay Màkka nag dem Madina. booba laa mi ndigalul woote ca kaw, ak nag ku leen tooñ ñu fay, ginnaaw bi lañ am ndigalut ku nar a gàllankoor woote bi it ñu jàmmar la moom. état bi yëpp woote jaar na ca ba yàlla may ko ndam, mu ñëpp wuy si ko, xabaay lépp wuy si ko, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, buur yi, baadoole yi, ñëpp
ñiñ moom ak ñi moomee ñëpp ñëw woote boobu nag mu def ci diir boobu ay jikko yu rafet la ko lale woon la ko ca may ndam jikko yu rafet loolu la moo tax ñu déglu ko moo tax lam ca bëggoon lépp mu am ko loolu nag mooy li ëpp solo ci lu mat a bàyyi xel jikko yi yonent ay salaam melo woon bi muy woo nit ñi jëm ci yàlla ci ndigalul borom te looloo ko may woote bi àgg fi àgg mu am ci ndam lim ci am te xaddamu waaye jikko yooyu ne da ko boole woon ak làmmiñ wu leer ku yàlla dégg ku ko déglu mu wax la leer nañ loo xam ne doo fa nekk naan lim dañ wax lu mu ku tàggoog moom wax ja day des ci sam xel bokk na ci melokaan yooyu ñuy wax nag li ko yàlla yónni ci ay melo ci ay jëf ak jëflante da koo dund ci biiram gëm ko door cee woo nit ñi maanaam moom li mu doon woote saa boo ko gisee rek saa boo jàkkaarloo yu salaam xam ne lii mu lay woo moo ne ci moom saa bu ne wax leen dëgg dëgg mooy li yàlla bëgg da ngay fekk ne dëgg rek ci lay nekk kon doonul koo xam ne da doon woo nit ñi ci mbir ba noppi nekk ci lu wuuteeg loolu loolu bokk na ci melo yu jiitu ci ay meloom li mu doon woo nit ñi mooy li mu doon dund kon wootekat bu ne war naa fexe ba li muy woo nit ñi bu ñu geesoo gis ko ci moom ku jëflanteeg moom fekk ko ci moom waaye rafetul ngay woo nit ñi ci loo xam ne saa bu ñu jëflantee yow wala saa boo jëflantee keneen ñu gis ne la nga doon woo nit ñi bokkut ak li ngay dund te loolu la ko sunu yaay Aïcha radiyallahu anha melale woon jikkoom moo doon alquran ngir gis na ne lim doon woo nit ñi muy kaddu yàlla gi loolu la doon jëmmal ci biir këram ci biiru njabootam ci ay noonam ci képp ku mu doon jëflanteel te loolu nag nekkut ba nekk ab yonent yi door na mel da koo ñëwaale jamono ndax njëkk muy nekk yonent fekk na mbaax googu na ci moom loolu waral keroog ba mu jógee ci xunti ma daje Jibril jaaxle lool ñëw ci soxna Xadija ba ko soxna Xadija dalal bokk na ci lam ko waxoon yow ab safaan du dal ci sa kaw kallaa wallah maa yuxzika allahu abada yàlla du la gàcceel mukk ndax lan innaka la tasilu rahim wa taxmilu lkalla wa taksibu lmaadum wa taqri dayfa wa tuinu ala nawaibi lxaq kon daf ko lu baax nga ku mën a jokk mbokk nga ku mën a gàddu coonoy nit nga ku mën a dimbali néew ji doole nga ku mën a bernde gan nga koo xam ne bu jamono naqaree ku dikk nga jàpp yu baax yeneen nit du ko def ba noppi yàlla di ko gàcceel kon mbaax gi da koo ñëwaale jamono ba ni ko yàlla yónnee ci biir bokk ñëpp xam ne ku baax la loola bokk na ci melokaan yi tax mu am ndam ci li mu doon def tax wootekat jëm ci yàlla na fexe ba sàmm boppam ba mel ci yoon melokaan boo xam ne kenn du gis yow lu ñuy xebat waaye jikko yi nga xam ne nag moo gën a fës ci moom ci wooteem bi ba ci jiitu mooy jikko yërmaande ginnaaw ba mu xamee li ko yàlla doyee xam gu leer gëm ko di ko dund da ci doon woo nit ñi woote goo xam ne yërmaande ko la maanaam bëgg nit ñi baax yéene nit ñi gindiku ndax ci la seen yu nekk loolu dundam gépp loolu ci feeñ yërmaande ju ànd ak lewet ànd ak nooy te loolu nag borom bekk ko wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik waaw loolu yërmaande la feese woon muy kon lu ñëpp war a roy saa booy woo nit ñi ci lu baax na ko yërmaande lal nga xam ne yow da ngaa yéene nit ñi jàmm da ngaa yéene nit ñi ak njub lépp luy tax ñu mën caa jot jàmm da nga leen ko wax sax na ci taarix ci siira ne am na benn xale boo xam ne daa nekkoon ci kër yonent bi islaam di fa liggéey ab yahudi la wéradi gu metti toog këram yonent daa xëy bis dem di ko seeti dikk fekk muy sukkuraan mu yërëm ko lool daal di ne ko waxal laa ilaha illa allah waxal laa ilaha illa allah bàyyam mi ngi toog mu toog ngir rek bëgg buy faatu dugg ci islaam tuubal ngir nga mën a tabbi aljanna xale bi xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool baayam it xool ne kilifa gu toll nii ñëw ci xale bu ndaw di ko seet si
ëmbal ko yërmande mu ne ko dafal li Abul Qasim wax ngumul yonent bi de waaye dana ko dafal li Abul Qasim wax mu ne laa ilaha illallah muhammadur rasulullah ruuga daal di wadd yonent bi alayhi salaam daal di génn ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne musal na xale bi ci sawara te jaaree ko ci man maa ngi sant yàlla mi nga xam ne musal na xale bi ci sawara te jaaree ko ci man sallallahu alayhi wa sallam kon bu sañoon kenn dem sawara bu sañoon kenn du loru yërmande jooju mooy li jiitu ci ay melokaan yi nga xam ne sunu borom jagleel na ko ko ci woote gi mu doon woote jëme ci yàlla ëmbal ñëpp yërmande akuk cofeel di jëfalante ñëpp ci nooy akuk lawet loolu it lu ñu war a jàng ci moom la lu ñu war a roy ci moom la xam ne jaam ñi jaami yàlla lañ yàlla soxorul kon yéene leen lu baax te di leen ci woo ci dal bokk na ci li ñuy soxla ci ñëpp kuy wootal jëm ci yàlla bokk na ci it yërmaane jooju ak nooy googu ak dal googu xisa bu ñuy faral di nettali sàmm boobu nga xam ne dafa ñëwoon ci jàkka ji te tuur fa ndox bi wax dafa njëkk a ñëw julli ñaari rakka sëlmal daal di tàllal loxo yi ne yàlla allahumma arhamni wa muhammadan wala tarham maana ahada yàlla nag ma yërëm maak muhammad te bul yërëm keneen yonent bi dégg ko ne ko sawaay xatal nga lu yaatu yaa ngi xatal lu yaatu yërmande yàlla yaatu na lool waaye jànniwu ko gëdd ko da ko wax ci dal mu toog ba mu yàgg mu soxla boppam daal di jóg rek ci biir jàkk ji dem taxaw dem toog di tur ndox saxaaba yi yuuxu ko nar dal ci kaw mu ne leen baleen ko bu leen dagg li muy def ñu bàyyi ko ba mu àggalee mu woo ko mu ñëw mu ne ko am na ci riwaaya yi wax ne xanaa doomu jullit mu ne ko kay mu ne ko li ngay def fii de mu ne ko damaa gis mu di barab ma jàpp ne mook barabee yem rek ku soxla mën nga faa def mu ne ko déedéet fii jaamu yàlla jàng alxuraan julli loolu lañ fiy def lii taxu koo jóg wax ko ci dal daan ne na ngeen sotti ndox fu mu doon tur ndox borom xaw bi dégg ci loolu yu baree bari bokk na ca bi mu tàmbulee tur ndox buñ ko yuuxu woon ne ko jógal mu jóg ñaara maanaam mu dagg ngaan waaye ma loolu wéra di mën na ko caa dikkal mu wéy di ko def sobe si mën naa tasaaroo ci biir jàkka ji li am na ba noppi nañ fexe nu mu gën a woyofe nu lor ji gën a néewee ñu dégg ko mu jaax loolu bokk na ci xekk ma yooyu waaye yee ko ci dal mu xam ne lii waree su ko def fii ndax ñàkk xam moo ko tax a def waaye doon ko bon te ñu bari ci nit ñi mbokk yi la ñuy def ci ab safaan ñàkk xam la du bon moo tax nañ leen di laa biir ci dal su ko defee yàlla man leen a gindi yow mi leen gindi nga am ci wiiw roy sa sang bi ci dal googu mu daloon kon loolu bokk na ci liy feeñal ku amoon yërmande ci nit ñi la daawut toroxal kenn daawul gëdd kenn Anas nee na liggéeyal naa ko fukki at mësuma gëdd mësuma wax ju junu kon cig dal ak teey ak yërmande ci la ànd woon ak nit ñi ak nag di leen jéggal seeni njuumte ku mënoon a jéggale la sallallahu alayhi wa sallam loolu bokk na ci li ñu war a jànge ci ak dundam nit bu mu def rek ku ma tooñ man mu fayu mën a jéggale mën a fayu baale loolu mooy njàmbaar moom la sango bi ne fi gëne woon ñëpp ki ñuy wax Sumaama ibnu Usaal jóge woon Yamaama te ñooñu noonu woon lislaam bari ñu ci daan lor dañ koo jàpp bis indi ko Madina yeewu ko ci jàkk ji yontu ay salaam ne leen nañ ko toppatoo kilifa la woon nag nañ koy toppatoo bu lekk jotee jox ko mu lekk bu naan jotee kenn wax ko dara yonent bi romb ko ne ko waaw Sumaama luy sa mbir nag mu ne ko daal boo ma reyee rey nga boromi bokk boo ma jéggalee jéggal nga mën a sant koo xam ne as gor la du goree di boo ma jot laajee alalit mën na laa jot loo bëgg ci àll mën naa la ko jox ngir ñu bàyyi ma yonent bi wax ko dara dem te suba sa mu ñëw laajaat ko mu ñaareel bi Sumaama lam tontu mooy ne ko daal
boo ma jéggalee da nga ne fekk ne ab santkatu yàlla la waaye ko mu jàll ñetteelu fan ba nag mu ne ko loo wax mu ne ko la ma waxoon rek laa lay wax sallallahu alayhi wa sallam ne yeewi leen ko ñu yeewi ko mu daal di génn daal di ne ku bëgg a tuub nooy def ñu wax ko nooy sangu mu dem lu mel ne déeg bu newoon ci foofa mu dem sangu ba set ñëw ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah gis ne mënoon nañ ko rey rëy ñu mënoon nañ ko toroxaluñ ko waaye bëggutoo nit ku ko forcé mu dugg ci lislaam kenn forcé wu da koo laaj ay laaj boroom xam-xam yi dañuy wax ne bàyyee ko ñetti fan yi sam bokk na ci xikma yi daa bëggoon muy gis dégg noddu gi ñu tudd yàlla gis bu ñuy julli si jàkka ji ni ñuy def gis saxaaba yeeg yonent bi ni ñu jëflante loolu lépp mu tekki bëtam xam ne lii baax rekk la ba ñetteelu fan bu matee bañ ko yeewee ci la dugg ci lislaam ba mu fa jógee fekk dane ko sa gaañi biñ may jàpp dañoo fekk ma doon umra ji xam ne njëkk lislaam yéefar yi daan nañ def yu aj yooyu jaamu yàlla yooyu mu daan ne bàyyi ko ne ko demal nga umra ji ba mu demee waa Makka ne ko dégg naa da nga génn ci diine ji ndax dañ ko dégg muy labbayka xam ne moo fu njëkk dugg labbayka ñu ne da nga bàyyi sa diine maam yi mooy leen dañ ma woo ci lu baax ma woy si na ngeen xam ne nag yamaama ga ma dëkk wenn fepp doo dafa jógee ñëw ci yéen te jarut yonent bi joxewu ci ndigal daal di tàmm défendre yonent bi la ma waxoon ne ko boo ma jéggalee da nga xam ne ab santkat laa tàmmal ne ko feeñal kon kooku jéggal ak laabir ci moom moo ko tax a dugg ci lislaam te mbooloo mu bari la àndal ba mu duggee ñu dugg ñoom itam loolu bokk na ci mën a jéggale gi ñu ko doon tooñ ñëpp ba muy ñaan day ñaan yàlla gindi leen bokk na ci ay ñaanam allahumma hadi thaqifan allahumma hadi dawsan allahumma hadi qawmi fa innahum la ya'lamun te ñooñ ñu ko doon tooñ ci Uhud ba mette ba tar bañ koy wax yu mette yi ñu ko teg man leen a ñaan yàlla waaye ñaanu leen yàlla daa wax ne yàlla na nga gindi samay bokk dañoo xamul ba mu jógee Taif ak mette yam fa jëlee ñuy boole ko seeni gone ak seeni dof ñu di ko sànni xeer malaaka mi yor doj yi borom bu jabal ko ne ko su bëggee mu këppale doj yi noonu yépp faatu booba la waxoon ne ko bal arju an yuxrija allahu min aslabihim man ya'budullaha waxda la yushriku bihi shay'a maa ngi am yaakaar ne yàlla danañ fi bàyyi rek danañ jur ñoo xam ne buñ dikkee ñoom li ñu doon bañ ñoom seen doom yooyu seen si dañ ko nangu sallallahu alayhi wa sallam kon bëggut kon doon tam yéefar la nërta tuub waaye mi ngi am yaakaar ne bu amee doom ji mën naa tuub kon nañ ko fi bàyyi rek kon loolu yërmaane ji mu ëmbaloon ñëpp la ba tax mu am wàcc daraja ji mu am ba tax fi mu àgg mu àgg fa ci ñu bari ñu amoon doole dëgër bopp nangul ko ndax xam nañ ne kii ni mu mel ci yërmaande ak woyof bu du doon dëgg du mel noonu waaye bokk na ci melokaan yi mu ràññi ko woon lool ci woote jëm ci yàlla woyof sallallahu alayhi wa sallam ku woyof la woon ak dara ji ko yàlla jox muy sangu bindeef yi yàlla di wax ak moom teg ko ci kanam ñëpp bokk na ci woyofam boo ko masaan fekk ci mbooloo da nga naan ana muhammad sallallahu alayhi wa sallam amutoon benn lu muy ràññi ko day doon kenn ci biir nit ñi su dikkee ci jataay fu jataay ba yem fa lay toog kon woyof toy bokk na ca Adi ibnu Xaatim di nettali ne daa ñëw Madina dem ci jàkk ja nee na fekk fa yonent bi salaam mu ne ko yawee kan mu wax ko ki mu doon nee na yonent bi jóg ànd ak moom yóbbu ko këram nee na këram la ànd ak moom yóbbu ko fa nee na bi ñu dox ci yoon wi am na jigéen gu néew doole ku màggat woo ko ne ko dama laa soxla mu taxaw wax ak moom soxna sa wax soxla sépp ba mu daj ba mu àgg mu door a jàll mu gis ne kii day kilifa la dayo bi ko yàlla jox soxna su néew doole sii màggat gii man koo téye ci yoonu lu yàgg nii ak woyof rek moo ko mën a may nee na ñu dikk këram am ngegenaay loo xam ne kenn laan toog mu jox ma ko ne ma toog ki dat toog ci suuf nee na moom mu toog ci suuf jox ko moom mu day mu toog ci kaw ngegenaay bi doon toog nee na ma wax ci sama xel ne kii day
yonent bi yàlla dëgg la nii mel dara ji am ak woyofal boppam gi ñëw këram di ma teral la ni ak tekkiwu ma dara keroog la jébbulu tuub dugg ci lislaam kon woyof googu feeñal na ko ci baree bari masi su ko laaj ci lislaam dara te joxewu ko benn waaye mas naa ñëw ci moom waaw ci biir woyof boobu ak wàcce boppam gi moo taxoon ci mbedd mi buy dox ku woo mu wuyu la ku ko invité loo néew néew doole dana ñëw wuy si la boo ko joxee xéewal mu xéewalu ja du xeeb kenn du woyofal kenn du doy dal kenn waaye tabe looli nag tab goo xam ne jéggi na dayoo am na ñoo xam ne tabam gi mu leen diggal ci lislaam benn waaye ñëw na fa mu jox ko coggalu xar goo xam ne diggante ñaari mu aw xur la nekk fees dell xur wa kooku ba mu delloo ci bokkam leen dem leen ci tuubi keekat ni muy joxe rëgalul mukk ak ñàkk xam na ne am na ku ne ci ginnaawam kon tabe ci lu mas a am tabe ci darajaam tabe ci alal di ko yàlla jox tax nañu bari dugg ci lislaam te looloo ku leen ko jox ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya mas na koo jox téeméeri gàtt téeméer gàtt la ko joxoon di yokk di ko jox ba mujj mu ne ko yow yaa am de yow laa gënoon a bañ ci nit ñi waaye tey yow laa gën a bëgg kon loolu day firndeel bokk na ci jikko yi mu ràññ ko woon tabe ci li mu am li ko yàlla jox mu di ko bokk ak nit ñi ngir yàlla waaye ci woote bi it bokk na ci ay melokaanam xemmeem loo nit ñi lu baax lay jiital ci xupp leen moom dañ ko yónni mu nekk Bachir nekk Nazir waaye nag Bachir gi lay jiital day woo nit ñi ci mbaax di leen leeral lu baax li bu xupp jotee nag mu door leen a xupp bokk na ci lim doon wax nee na képp amul benn jaam boo xam ne wax na laa ilaha illallah faatu te du tabbi aljanna ki ko doon laaj ne ko doonte day njaaloo di sàcc mu ne ko doonte day njaaloo di sàcc mu wax ko ñetti yoon mbaa mu ko ñetti yoon gis ne yu baax yi nañ fexe ba nit ñi am gëm yàlla bu gëm yàlla dëgëree ñu di ko suuxat dana tax moo yëpp daj kon loolu la tàmbalee fexe ba gëm yàlla mu ne kon bu nit faatoo wax laa ilaaha illallaah bàkkaar bu mu mën a yóbbaale ginnaaw bàkkaar la yàlla mën a koo jéggal waaye mën a jëfandikoo xelam buy woote jëm ci yàlla di jëfandikoo xelam ci bëgg nit ñi di teey di jëfandikoo seen xel di naasulu benn waaye ñëw na ci moom Abu Umaama ne ko daa bëgg daal nga digal ma dem njaalo wax ju rëy la saxaaba yi nar a gàddu yar dooru ko defe ne li mu wax waru ko wax yonent bi mun leen dal leen rek daal koy wow ba mu ñëw mu ne ko ndax lii ngay wax nii bëgg nga ko def sa yaay mu ne ko déedéet mu ne ko sab jigéen tudd la ko mbokkam yépp mu ne ko déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko kon bu ko bëgg ñu def ko ndax ñeneen ñi koy def ñëpp loolu la ci ñeneen waar ko ba xolam delsi mu tuub keroog la génn ci am xelam bakkaar boobu bon boobu kon ci dal ak tey la ko soññee ba tàggale ko ñawte foofu da koy ñaanal teg loxoom ci kawam daal di wax ne ko ixfir danbahu wa tahhir qalba wa hassin farja fa lam yakun ba'da dhalika alfata yaltafitu ila shay nga xam ne bi mu ko yeddee yee ko mu jëfandikoo xelam ne ko lii ngay def boo xalaatee xam ne waroo ko def ba mu noppee da ko ñaanal yàlla ne ko tàggale kook safaan yi keroog la nga gis yooyu sallallahu alayhi wa sallam kon loolu bokk na ci ay melokaan yi amoon buy woote jëm ci yàlla di woote ci dal waaye ànd ca nag ak sago waaye ànd ca ak nooy bi ci desit passé bu mos a romb daan na ca profitoo passé bu mos a romb
daan na ca profito yi wax ne daa masa ànd ak ay saxaaba moom it alayhi salaam am seen soxna soo xam ne dañ koo jàpp muy wër doomam ba mu gisee doom ji daal koy jël taf ko ci boppam yéen daal di jël nag profito ci loolu di jàngaleem dars ne leen wax saxaaba yi ne leen ndax gis ngeen kii soxna si ngi ndax jàpp ngeen ne dana sànni doom ji ñu ne ko bu gisoon sawara dana ko sànni doom ñu ne ko déedéet kii di xalaatu sànni doom ci sawara mu ne ko yàlla du sànni ab soppeem ci sawara nii doom ji yaay ji mel ci doom ji ba dara jarul ko di ko tàbb sawara di ko dugal ci sawara da ngeen xam ne yàlla noonu la mel ci jaaw soppeem du ko tabal mukk sawara kon di profité ci yooyu benn bisit am nañu génn jëm ci armeel am kuñ doon rob nee na bañ àggee ci armeel bi ñuy gas noppeeguñ yonent bi salaam toog ndeysaan nee na ñu toog ñépp dal ne tekk di ko déglu nee na mu yor ab bant di ko samp ci suuf ba mu yàgg mu yëkkati boppam daal ni musul leen ci yàlla ci mbugalum bàmmeel wax ko ñetti yoon daal di indi xadis bu gudd ci melal bàmmeel ak mbugalam na mettee nga xam ne kon buñ duggee ci armeel yi occasion la bu fàttali nit ñi bàmmeel ak tiisa ba bu ëllëgee ñu mën koo moytu loolu bokk na ci lim daan jëfandikoo ak it ak digg doomu ci wooteem bi du tar du yées lépp digg doomu la feese ndax ummatan wasatan lañ ko jox daan bañ lool ak taral gis ngeen ñetti nit ñoo ñëwoon ci kër yonent bi laaj nu muy jaamoo yàlla biñ ko waxee ñoom ñee daal yonent bi yàllaa ko yónni waaye ñun daal xeeb na lim doon def daal kenn ka wax ne man damay julli guddi gépp dootuma nelaw kenn ki wax ne damay woor dootuma dog kenn ki de man du ma denc ci soxna yonent bi ne leen dégg naa la ngeen wax de maa leen gën a yàlla foofu waaye yi ngeen yëpp dama koy def te it nag lii mooy sama sunna ku ko fu bàyyi bokkatoo ci man kon gis nga diggu doomu bëggut ko ëpp bëggut ku yées kon kuy wooteel jëm ci yàlla it na nga bàyyi xel lool ci nit ñi daan na nit def ab safaan sax mu war dal ci kawam bokk na ci ni mu koy yedde day mel ne ku ko tongu rek ab diir waaye du ko xas du wax dara waaw daan na jëfandikoo it yedd koo xam ne du nekk mubashir bokk na ci ak ñorom ak matam mën a wooteem du jàkkaarloo nit mu ne ko lu tax ngay def nangam ji nga def nag day yëg ni diw sàngam def na nangam waaye day woote woo mbooloo mi ba ñëpp teew mu ne waaw lu tax ay nit di def nangam ak nangam moom ma ko def xam na boppam gis na ne suturaal nañ ko dana leen yedd wax li lam ci war a wax kooko dana ko bàyyi te kenn du ko toroxal kenn du ko gàcceel loolu yàgg na ko wax maa baalu fulaanin yaqulu kaza wa kaza waaw du wax du maa baalu aqwaamin lay wax maa baalu aqwaamin yaquluna kaza wa kaza gis ngeen seen sox suñu wax Barira ab jaam la woon ay sangam ne ko boo ñu joxee nangam gore mu ñëw ci soxna Aysa di sàkku ndimbal ngir mu dimbale ko mu gore soxna Aysa ne ko mën naa la jox de luñ la waaye nag dama lay goreel doon sa kilifa mu dem wax ko ña ay sangam ñu ne ko lànk nañ léegi daal li mën a nekk mooy na la goreel kilifteef gi ñun ñoo ko yor ba ko yóbbu ay salam déggee la woote xam nañu ko def de waaye daa wax mbooloo mépp teew rek mu ne waaw maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruutan laysat fi kitaabillah lu tax ñuy sart yoo xam ne nekkul ci alquran li wax mo lislaam jàngalee ku goreel ab jaam yaay kilifaam lu tax yéen ngeen bëgg a goreel jaam bi ba nag keneen di koy def daal di ne soxna Aysa jënd ko te goreel ko doon kilifaam nga gis kon ña doon wax ci mbooloo ma ña ngi ci biir xam nañ ñooma waaye gàcceelu leen daf leen a suturaal kon loolu it bokk na ci am njàngam mi ñu war a jànge ci ne nit ki bu defee lu dul noonu it suturaal ko boo dajalee nañ ci jàkka ji bul ne diw sàngam def nga nàngam waaye boo ne am na nangam ak nangam ñu koy def di baaxut moom dana yëg yedd boppam waaye dana yëgit ne diine ji mu nekk diine sutura la
mën nañ koo toroxal mën nañ koo gàcceel waaye dañ ko suturaal. loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji nga xam ne am na nit yoo xam ne yàkkamtu lu nit def njuumte ñu tasaare ko yóbbu ko fépp fu ñu dool ko fa. ab julit du tasaarew ñaawteef du bëgg aw ñaawteefu tasaaroo. sunu borom tëkku na ñi nga xam ne waxut ñuy tasaare ñaawteef waaye dañoo bëgg aw ñaawteef siw rek siw ne inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu borom bi tëkku na leen am bëggal metti. bu ci des it waarekat la woon day toog ba mu yàgg mu jékki-jékki di woo nit ñi di leen waar ba seeni xol tooy. Arbaat nettali na ko nee na yonent Yàlla waar nañu bis nee na dañu waaraange gu jot sëkk goo xam ne xol yépp ca tooy ba yépp di sotti ay ronxooñ. bokk na ca la mu waxoon ñu ne xëy na waa rek ko doon tàggoo la bokk na ci la mu waxoon maa ngi leen di dénk ngeen di dégg ndigal ak di ko topp am leen kilifa ak ku leen mën a yilif lu mu suufe daraja ndax ku dund ci yéen day dana gis wuute gu bari waaye booba na ngeen nekk ci li ma nekk. loolu bokk na ci li mu jàngaloon. kon woote jëm ci yàlla jikko yu tedd yooyu la ko yooyu sa boole lool. yërmaande ji mat sëkk nooy gu mat sëkk woyof gu mat sëkk ak lewet ak nag di dox ndànk-ndànk ak it nag fexe ba di suturaal nit ñi du jam seeni yëg-yëg dana fexe ba jubbanti nit ñi te ñi tooñ ñoom danañ xam nañoo tooñ waaye mbooloo mi duñ ko xam. bari yërmaande lool. arte bu ma sa ñëw gis ngeen ki ñëwoon ne ko daa sëŋewu ginnaaw mooy dafa njaaloo ginnaaw bu mu sëŋewoo mu delloo ko ay yoon laaj ndax xel mi dara da cee nekk nga xam ne jéego bu ne séqi na ko ngir bëgg mucc waaye gis na ne mënta mucc mu dawal ci kaw àtte bi yàlla ba mu noppee lu mu wax ñaawteef yii ku ko yàlla na toote suturaal la na nga suturaal sa bopp te tuub ndax ku ñëw fi man wax ma li nga def dinaa dawal ci sa kaw àtte bi yàlla bi ba ci ñaawteef yi mag yooyu mbokk yi ay àtte rotti bu ko jàmm bi defee yàlla suturaal ko bu tuubee tuub gu sell yàlla jégal ko kenn santu ko ne ko demal nga wax ne def nga ñaawteef ñu àtte la. kon loolu ci yërmaande diina ji la bokk. loolu nag lañ ci mën a jàngi mbokk yi suñ jamono ji ñu toll mooy ñu xam ne ki yàlla baaxe muy woote jëme ci yàlla métier mi gën ci métier yi la nekk ndax sangu bindeef yi yonent yi sëriñ su baax sépp loolu lañ fi nekke woon. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim mi dundam gépp ci loolu la ko jeexal ku mu mas a joteel ci woo la ci lu baax nga la jote yow ak ñu bañoon mu woote fi lu baax. loola nag ku suubu yoon woowa war ngaa waajal sa bopp ci fexe ba xam di jiitu mooy xamal li ngay woote lan la. diine yàlla ji diine njub la diine mbaax la diine yërmande la boo ko xamut waroo cee woote. boo ko xamee ba noppi it nag fexeel ba di ko dund bala ngaa woo kenn ndax li ma taquluuna maa la tafaalu kabura maqtan inda allaahi an taqulu di wax loolu def lu ma ta moytu la. ab wootekat mën naa yàq ci ay jëfam loo xam ne kenn mënu ko defaraat te la koy waral bokk na ci di wax lu bokkut ak li muy jëf. ca kaw ñu lay gis ngi wax lu am solo lu yéeme waaye ku jëflante yow xam ne yow juboo jagoo loolu mat na moytu. waaye ñu bàyyi xel ne ku woote jëme ci yàlla na ko yërmaande lal. jaam ñi yàlla leen moom kenn waxu la ne atteel nit ñi yàlla dong moo leen di àtte yow li ñu sant mooy jottali kàddu yàlla bil hikmati wal maw'izatil hasana. waaye am na ci nit ñoo xam ne nag ni ñuy waxee day mel ne moom dañoo jàpp ne nit ñi daal yaa leen moom ñii sawar lañ jëm. léeg-léeg nit def loo xam ne sax da ngay day mel ne ni ngay waxee bëggu sax mu tuub daa bëgg mu dee ci kéefar gi dem sawar. mbokk yi yóbbu nit sawara ban njëriñ la am. ajjana yaatu na yërmaande yàlla moo fay dugal nit nañ ñaanal yërmaande nañu roy Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim ci irham jami al wara yàlla nga yërëm ñëpp. ñiy dund di yéefar sax yàlla nga leen yërëm bala ñoo faatu nañ dugul islaam ndax buñ faatoo mën a texe. waaye bul kenn di ko yéene safaan bul kenn di ko yéene mu dee ci kéefar bul kenn di ko yéene mu dees ci mooy yàlla. laa biiree ko ñaanal ko yonent yàlla Muhammad day ay noonam dafa leen doon ñaan yàlla gindi leen yàlla defal na ko ndam ba jaziratul arab mujj na kéefër nekkatu fa ñëpp dugg nañ ci lislaam. loolu yi bokk na ci li mat a bàyyi xel mat cee roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xam ne
dañ ñoo sant ñu woote waaye attalawuñ ñu nit ñi loolu ñu mat ko bàyyi xel ba ci des it nag na nekk ci dal barab bu ne jamono ju ne am na awlawiyaat li ma ta jiital nañ ko jiital yonent bi salaam am na diir màkk di woote ci saxal gëm yàlla dong la saxal atte yu bari ñëwagul ba mu dee ba gëm yàlla dëgër nit ñi bari ci la door nag atte yi wat ñu door a indi yeneen yi ci tege loolu it lu ñu war a bàyyi xel la jamono ju ne barab bu ne am na lu fa gën a doon farata détails yii ngay son léeg-léeg nit ñi di wuute ci ay mazahib ak ay wuute yu nalawaan wari su ci sonal sa bopp yow wootekat bi te fekk ay nit a ngi fee ñu war a dugal ci diine ji war leen woo ñu ñëw nga baleen fa ñu dugg ba noppi nga leen di jàmmaarloo ci loo xam ne solo amu ko ndax dañuy wax ne masala yi nga xam ne wuute da ci am kenn waru ci inkaar kenn masailu xilaafiya kenn du ci inkaar ndax lu ci nekk ab tegwaay la tegu li nga gëm nag sañ nga caa woote sañ ngaa jàpp ne moo gën a leer waaye bul wax mukk ne moom dog moo wér loolu mën nañ ko jàng ci doxalinu Yonent bi alayhi salaam jànge ko ci ay saxaabaam ak nit ñu baax ñi ko jiitu ñi ko topp wuutu ñëpp ñu xam ne daal wooteel yàlla cër la boo xam ne moo gën a màgg ci cër yi waaye nag lim laaj xam ak tegu ci yoon moo ci jiitu lim laaj doon ku dal ku am yéene ju rafet amit ixlaas li ngay def yàlla rek tax bëgg nit ñi gind ku rek na la tax a jóg waaye ngal la bu la ci beneen intérêt dugal bul noonu ay nit bul mere ay nit ba tax nga ne dinaa dugg ci woote xeex leen ixlaas mooy tax yàlla nangu jëf ju sellut yàlla amu ci soxla kon li jaam bi defal borom bi na fexe mu sell na ànd ak dal na ànd ak mën a muñ ndax kuy wooteel jëm ci yàlla boo muñut du am ndam sallallahu alayhi wa sallam bu muñutoon daa ko fi mu àgg muñ ne dirub lu nekk Makka ba yàlla xëy jox ko doole waaye ba mu ko joxee doole faywut dafa jéggal ay noonam fatxu Makka lu mu bëggoon mu am fa waaye loo ca gis jéggal ñëpp ku dugg kër diw raw nga ku dugg kër diw raw nga ñëpp mujj dugg doon jàmbaar lislaam ginnaaw bi am na ci ñoom ñoo xam ne liggéeyal nañu lislaam liggéey boo xam ne kenn foogutoon dañ ma sa mel noonu loolu mooy mbaax mu di njub loolu la ñu yoon lislaam di woo kon guddeem gu tedd gii buñ ci nekkee di fàttaliku mbaaxam ya war nañoo fàttaliku loolu xam ne fexe ba nit ñi dugg ci diine yonent yàlla Muhammad lu mu waxoon imaam Ali la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam kenn nit gindikoo ci yow moo gën alal yi gën a am xiiba ci alal yi àdduna yi kon loolu lañ war teg suñ kanam fexe ba nit ñi tegoo ci yoon jaar ko fi ñu ko war a jaar nag ci xikma ak mawisa xasana udu ila sabili rabbika waaye bil xikmati wal mawisati xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan loolu mooy ndigal li ñu ngi jéggalu ñëpp baalu ñëpp àq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Mbakke Abdourahman waxtaan wi am na solo leer na te li ci mbokk yi doon xaarit gis nañ ci lu kawe njort muy tomb boo xam ne bu am solo la boo xam ne ñëw na ci jamonoom ñëw nat ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko soxlaa ci ñu war cee fàttalante ak mbokk yi mu nekkoon tomb boo xam ne dañ ci doon waxtaane manhaju nabii sallallahu alayhi wa sallama fi daawa mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wootee ci tomb boobu sëriñ bi leeral na ci ay ponk yu wuute leeral na ne bu ñu waxee baatu daawa woote jëmee ci yoonu yàlla maanaam mooy digle lu baax ak tere lu bon te loolu dañ ciy déggee comme ni ko sëñ bi waxee maanaam mooy ne ki nga xam ne day woote jëmee ci mbir la muy woote kon na nekk mbir moo xam ne mu xam la kon ki nga xam ne day woote jëmale ci yàlla na nekk nit ku ràññee koo xam ne xam na la ñuy wax almaaruuf ndiki noonu xam na la ñuy wax almunkar su xamee ñaar yooyu mooy tax du jël loo xam ne ay masala xilaafiya la mu def ko ay masala aqadiya yoo xam ne da koy jaral mu yëkkati aw yatam wala mu cay génne nit ci diine wala yu mel noonu ndiki noonu sëriñ bi leeral nañu tamit ne daawa boobu nga xam ne moom la doon waxtaane mooy li nga xam ne moom la suñu boroom santoon yonente yi maanaam yonente yi fi jaar yépp
seen métier bu fekkee ne dañ leen jox métier dañ naan seen métier mooy nekkoon woote jëmale ci yàlla suñ boroom. ñoom yonente yooyu nag ñi nga xam ne ñoo leen fi wuutu ci seen ginnaaw mooy boroom xam-xam yi ak jaami yàlla yu baax yi. mu andi ci ay misaal yu bari ba tudd ci suñu kilifa gi suñu sëriñ Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul moom mu bokkoon ci ñenn ñi nga xam ne moo fi wuutu woon yonente yooyu te dara taxu ko fi woon a ñëw lu dul yeesal diine ji lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. kon mu xamle ne woote boobu noonu buñ dee wax ak jaamu yàlla bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne mooy gën a kawe ci kaw suuf parce que li tax mooy jaamu yàlla nit ki nga xam ne da koy def ngir teg ko ci ak xam te ki lay woo jëmale la ci suñ boroom kooku mooy ki nga xam ne moo lay dimbale ngir nga xam li suñ boroom bëgg ci yow. te suñ boroom dañuy wax ci xadiisul qudsi di wax ne suñ boroom dafa bind nit ñi ngir ñu jaamu ko. ba tey xamal nañu ne daawa woote boobu noonu dafa am ab jubluwaay boobu mooy lan mooy nit ñi xam seen dëggi boroom mooy kan ak lan la bëgg ci ñoom ak lan la namm ci ñoom. ndiki noonu tàmmal nit ñi ñu jaamu yàlla. léegi nag loolu lan la leen di jural ginnaaw buñ jaaree ci ñaar yooyu mooy su ëllëgee suñ boroom fay leen fay ga nga xam ne moom la dig ñi nga xam ne dañ koo jaamu. sëñ Mbakke ci waxtaan wu am solo woowu leeral nañu tamit maraaxil yi nga xam ne woote bi daf cee jaar. xam nga woote bi yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon woote dafa jaar ci ay jaaruwaay yu wuute. jaaruwaay ba ci njëkk moom lañ doon wax ad daawa asirriya. bu ñu waxee daawa sirriya mooy woote boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon woote mais da ko doon woote ci ak yàllu. daawul génn ca pénc ma nga xam ne buuri Màkka ya dañ faa nekkoon wala buuri Yasrib ya dañ faa nekkoon naan leen bàyyi leen li seen maam nekkoon waaye da daan xool ñi nga xam ne am na yaakaar ci ñoom ci ne liggéey yàlla yónni bu leen ko gaaralee wax leen ko danañ ko ca nangul wala buñ ko nangulut it duñ ko ca teg finna. léegi nag ci woote boobu noonu ci jaaruwaay boobu noonu am na lu mu ràññee ko yoo xam ne sëñ bi leeral na ko. leeral na ne ci jamono boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon doxee mooy al badu bil awlawiyat maanaam xool li nga xam ne mooy yi nga xam ne moom lañ war a tàmbalee moom lañ war a jiital moo ëpp solo mu tàmbalee ca yooyu noona. yooyu la ca jiitu woon maanaam mooy fexe ba nit ñi gëm yàlla goo xam ne mooy nekk ci seen xol yi mooy da doon woote jëmale ci aqida. ginnaaw bi loolu saxee ci seen xol gëm yàlla gëm gu wér ñu doog caa jóge farataal ci ñoom julli ak yeneen yi nga xam ne moo ca aju woon. ndiki noonu xam nañ ne képp koo xam ne dangay woote mbir te mbir ma ngay woote dëgëragul da nga war a moytu bu baax a baax maanaam ak tooñ. loolu taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na moytu bu baax maanaam ci woote bi def dara loo xam ne day nuru ak tooñ wala ñu koy tuddee ak tooñ. kon ndiki noonu ci moytu ak tooñ looloo tax ñi bind taarix ak siira ñëpp seede nañ ne diirub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diir bi muy nekk Makka ba ni mu ko génnee dem Madina amul benn yoon boo xam ne tuur na fa deret te donte jamono bi mu fi nekk daanañ ko tooñ daanañ ko teg ay jafe-jafe waaye taxul mu fayu. loolu nag lan lañ ciy déggee ci waxtaan wi maanaam muñ goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko muñ ci jamono bi nga xam ne moom la nekk ci marxala bu njëkk bii nga xam ne moom la nekkoon de daawa sirriya. niki noonu maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono boobu noonu tamit donte da doon woote mais fexe woon na bay yar ñi nga xam ne ñoo ci diine ji di nekk ay nit ñoo xam ne dugg gu bees la ci ñoom maanaam ñu fexe ba mën a muñ te xam ne kuy doog a dugg ci mbir léegi-léegi nga jàmmarloog ay jafe-jafe tax na daana leen yar ci ak mën a muñ. niki noonu sëñ bi leeral nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la digal waaye da ko daan gaaral rek yam ca maanaam lii kat mooy li nga xam ne moom la ma yàlla digal mi ngi nii boo ko bëggee alhamdulillah waaye boo ko nanguwul it kon nga continuer ci la nga nekkoon. kon loolu bokk na ci yi nga xam ne ñooy gën a ràññeeku ci marxala bu njëkk boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci bi muy woote ñu koy tuddee ad daawa sirriya. léegi ba mu ca génnee dugg ci li ñuy tuddee ad daawal jahriya muy xaajum ñaareel bi
ci woote gi. daawa boobu nag ràññee ko ay mbir yu baree bari moom it comme ni nga xamee ne daawa bu njëkk bi moom la ràññee ko ba ca jiitu maanaam mooy tey ëppoon ci solo te gënoon ca ràññeeku maanaam mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon nit koo xam ne maanaam nim daan wootee ci ay waxam noonu la daan wootee ci ay jëfam ñoo daan dëggal lim daan wax su masaan daan tere naan bu leen di wax lu nekkul dëgg ñëpp dañ daan seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat nit ku dëgg la woon ci lépp loo xam ne da koy wax kon dafa nekkoon koo xam ne ni ay jëfam meloon noonu la ay waxam meloon niki noonu mu nekkoon nit koo xam ne ab yonente la boo xam ne li gënoon a fes ci moom may yërmaane joo xam ne daf koo jiitaloon ci li nga xam ne daf ko daan woote te loolu sëñ bi leeral ko ba andi ci ay aaye andi ci ay taxawaay yoo xam ne day dëggal ak wane yërmaane ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ëmbaloon ñi nga xam ne ñoom la daan woo ba tax suñu borom doon ko wax ne fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik niki noonu mu andi ci yeneeni misaal mooy misaalul yahud boobu ak arabi boobu nga xam ne ñëwoon na ca jàkka ja doon fa tur ndox niki noonu bokk na ci melokaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melo woon na ko ci bi muy def ad daawa al jahriya maanaam mooy daan baale ci jamono yi nga xam ne moom la daan matal insha allah kon loolu it bokkoon ci ay mbir yoo xam ne daan na feeñoon na ci lool kon loolu mooy yi nga xam ne moo gënoon a fis ci jamono li ñu doon tuddee ad daawa al jahriya léegi nag ci tomb bi nga xam ne moom la sëñ bi mujjee maanaam mooy yi nga xam ne melokaan yi nga xam ne dañ ko war a jariñoo ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wootee bokk na ca maanaam mooy nit ki nga xam ne day woote mu xam dëggi xiima njëriñ li nga xam ne ak solo si nga xam ne moom la daawa bi am ndiki noonu mu jiital yërmande ci woote bi nga xam ne moom lay woote te tamit mu xam ne dañ koo digal rek mu woote waaye digaluñ ko muy àtte nit ñi ak di leen dugal ci ay bërëb naan kee ma nga jëm àjjana wala kee ma nga jëm sawara ndaxte yooyu ci loxoy suñ borom la nekk ndiki noonu nit ki muy jiital ak dal ci woote gi ak a jiital ak muñ yooyu daal bokkoon na ci tomb yi nga xam ne mooy gënoon a fes ci yi nga xam ne sëñ bi leeral na ko ci waxtaan wi ñu koy dolli di ko sant bu baax di ko gërëm di ñaan suñ boroom mu dëgëral ko te yàggal ko te yokku xam-xam bi leeral làmmiñ wi ba jullit ñi mën a jariñoo bu baax a baax ci xam-xam bi ndiki noonu kon ñu ngi sant bu baax di gërëm mbokk yi ak kilifa yi di jiital ci kilifa yi kilifa ak daayira bi di muqaddamatul xidma sëriñ Afiya Buso ak sëriñ Ahmadul Badawi bu daayiratu Rawdu Rayaahiin ak mbooleem kilifa yi dëkk bi ak mbooleem kilifa yi réew mi di ñaan suñ boroom ci bis bu màgg bi mu saafara mboolem tawat yi te delloo jàmm ci mboolem bërëb yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi te am ay jafe-jafe kon ñu ngi wàcce kàddu gi foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم